salaamaaleykum. Jalla Diagne nga def li nga wax defuma ci dara te duma ci def dara. Casamance sant Madine Mbaye déedéet man kay loo taxaw sama woo la dama. man de xamul lu mën a tam ngoo ko. waa déedéet damaa dugg si thème bi réew mi léegi topp say audio allo. waaw maa lay dégg. may damaa dugg si thème bi réew mi topp say audio ba yegg si vidéo bi nga dugalee. waaw mu mel ni nga laajee waa ji gerte gi jeex na maanaam ak li ngay yëg sa yaram may la yaa ngi mel ni yaa ngi xol yaa ngi taxaw si mbedd Sandaga yi sa xol bi sedd na te yow nekk la lu dul si xàll bi. loolu suma xol sedd na lool ba ci kii la. waaw man kay ni may dégg yaa ngi mel ni ku ne Sandaga yaa ngi mel ni ku ne Sandaga laa la woon. déet maa romb Sandaga kay. moo koy ku nekk si yow bagage yi kay. ah. maa ngi mel ni ku dem si yow bagage yi. waa déet waaye tiimu la or gerte nga tiim. déet li ma tooy moo passé or ngalam la sant. waaye déedéet nu mu gisee gerte ay nu ngay waxee sa kàddu gi ko xam nit rek da nga xam ne kii dafa mel ni ku tiim jalab or. waaye man Jalla Diagne léwél moo ëpp or waaye man ni maa moo ëpp or nga am na. ah. na ma tiimoon moo gën or de or ndax parce que loolu moo de indi or. ma ne waaw. réew mi yëpp loolu lañ yaakaar. déet Papa Alaaji Mbaye tee ngaa bañ a wax lool. yow sax si nga bokk réew mi yëpp Sandaga bi nga wax moom ci lii la yaakaar. man taxu may wax man maa yow ñoo bokk mécc. yow moom xam nga ne mbay moom yow faa xam nga xam yow kay mbay moom kenn taxul nga tax waaye dara ci mbay mi ngay yooyu dund nag. loolu soree nañ ni nga waxee man a mbay soree nañ. ndax yow boo xëyee lekk mburu ci mbay mi la wax dara di fañ ko bay mooy fëriñ bi boo lekkee ceeb mbay la. de man wax dëgg loolu léegi dafa am loo xam ne dafa am benn waay bi ma woo démb wan ma ay vidéo allo. allo waaw. maanaam moom dafa xëy jiyee fas. kan allo. ko kan maa dafa am waa ji ma woo dafa xëy jiyee fas. waaw. waaw ma ne dafa xëy jiyee fas ay falay gerte. waaw jiyee fas. waa si guddi ah. jiyee fas nga xam. waaw ma ne daa xëy jiyee fas mi tool bi fas la ko jiyee. ah bu ko jiyee fas nu mu ko jiyee. waaw moom laa waxal dama pare booy dama ne dafa xëy jiyee fas ba pare si guddi gi nag ba mu xëyaatee fekk fa ay tànki mbaam te moom jiwutoon tool bi mbaam léegi nag waaye mu fekk ba gerte gi fa lay bëree sulleeku. kon de soxla waaw ma ne xanaa doo seen dëkk la jëlee la jeex gi. déedéet dama lay laaj ndax loolu ma ne mbaa xam na Casamance. ah waaw xam nga gisaguma ko fi man de yow mbaam gisaguma ko fi de. am ñoo yaakaar kon dina dama dégg mag ñi daal di wax ne mbaamaa la suuf su nekk suuf sa deewagul. Jalla Diagne baax si nawet bi le ba nga am yaakaar ñun départ ko dara am yaakaar koo tàmbale ko nooy am ñàkkee yaakaar Jalla Diagne baax si nawet bi mën nga koy bare nawet bi da nga koy yël bi. waaye démb Papa Alaaji Mbaye man mënuma sa génne bi man damay bay ba ci démb laa jógee Saloum Rouge waxuma la demoon naa Saloum. déedéet xam nga yow sa làmmiñ yi dangaat la sobe la. Papa Alaaji Mbaye man damay jàngal booy jàngal alxuraan ni ne yàlla nangu na ko de kuy jàngal alxuraan fa ngay wax loo baax ndax alxuraan dafa baax kuy jàngal alxuraan parce que làmmiñ mi ngi ko fa nga ci wax loo baax bu ko yàlla nangulee fa lu baax nga mën a wax. bu lu bon doo ko xam doo ko wax waaye yow lu bon da ngay wax nga ne. yow laa jàppee lu bon yow. mooy li nga wax. ah laajte faxaay. déedéet waaw booy laajte lu baax ne fi doo laajte lu baax li ci lu bon ne. waaw ma ne. yow fas ngay jiyee wala mbaam ngay jiyee. man yëpp laa da jiyee de. ah. danaa jiyee fas danaa jiyee mbaam danaa jiyee nag. ba dafa taw démb ci guddi dafa mel ni de dafa mel ni suuf si tooy lu ma gis noonu. waaye ñun tooy passé nañ tooy ñun démb taw na ba ci démb taw na tey taw na démb ci guddi taw na. xamul lu mën a yàq yow incha allah ku ci woy sa mbaq bi mën naa joxe sa jiwu nga ne. man xamul lu mën a yàq taw yu nga bëri bi tudd na xamul lu mën a yàq. lan la mën a yàq taw yu bëri. de waxuma taw yu bëri de dama ne taw yu bëri yu nga tudd yow xamul lu mën a yàq. foofu laa wax. ah kay mën naa yàq Ndakaaru kay. gannaaw ñoo xamul ci soxla. waxuma la Ndakaaru de yow yaa wax ne. man maa wax Ndakaaru man Ndakaaru laa wax man. Ndakaaru ji fi nekk daf seen wërsëg. yow xam nga li ñuy wax. waxi keñaan ak waxi dof li nga yow taw mën naa defar nawet da yàq nawet taw nan lay yàqee nawet. déedéet waxuma taw bi day yàq nawet yow yaa wax ne dafa tegle ay taw di ko taw mais ndax xamul man lu mën a yàq. waxuma ay taw de dafa baax bu xal li ma wax ñaar rek laa wax dama leen ne barki démb taw na démb taw la loolu rek laa la wax. te taw yi rëy na waaye waxuma ay tegle
même bu doon taw bët ba sax yàlla na yàlla wàcce ndoxam barke ndox mu ñu attan rek. mooy suñu yéene mooy suñu bëgg ba ana seet. yow kay yéen si defu dara mu ngi sant yàlla bu baax ma it mën a sant yàlla. ñaan nga bokk sant yàlla. waaw bu ma demee ca tool yi dama fa taxaw minute bu ne mu ñëwaat ci kër gi. Babou Touré daal yëpp ba ne ma nee na ma grand alaaji mbay ne day wanu léegi day noor. loolu moom Babou Touré wax nee na ceeb bunt nawet waaw yow de doo wanu parce que gannaaw ci benn nga yam sa benn bi ràpp na bu yàgg nga lànk ne doo wuti beneen. yow de doo wanu Babou Touré moom grand alaaji mbay ren fay wanu de. waaye danaa wanu ku nga xam loo wane fa nga koy wane. loolu mooy wanu. xam naa lu ma wane yow moom doo wanu Babali na maa ngi koy ñaanal mu xam beneen moom Babali moom benn moom jàpp ko moom dañuy su benn moom il faut mu am yeneen. Abdou Salam na moom. waaw yow kooku bañ ko wax kooku ci benn laay dégg naa kooku mbokk la sax ñu la gën a xam ne ba pour sama Abdou Salam boo tëj moom bu dee compte sax ba ñaar. bien. moom muy compte bu ne benn fay tëdd. bien waaye Papa Alaaji Mbay Abdou Salam kii la di kilifa la di. Kilifa la ci yow. waaye yow sa tool yi daa mel ni soriwul ak dëkk bi. waaye ma ne waaye garaar yi sax yilif nañ ndax ñu yilif doon mais waaye di kilifa mooy lan mooy kilifa. man yow dafa mel ni tooli taatu kër nga yore fa mel ni tooli taatu kër nga yore tooli soriwul dëkk bi de. tooli sori na dëkk moom tool yi ma ne woon moom sori nañ dëkk ba Kewaaye jaay. man faa yaakaar dafa jege dëkk bi de. déedéet ma ne tool yi ma dugaloon démb ak yi ma dugal tey yëpp benn bokk ci sa morom bii mu ci penku bii mu ci xarfa yëpp sori dëkk bi. léegi yow boo jiyee ba pare bàyyi fa tool yi noonu lu fay ne. yàlla mi mën a wattu la ma ko wattu. wax yàlla waaye Papa Alaaji Mbay yàlla kenn ko ko wax rek ma ne. waaw di ma lakk man ñu la jiyee suma tool ba pare ne ku ma ko cantu yàlla. waaw xam naa man mënu maay saxal mënu maay taw kay kon xam nga ne yëpp ci yàlla laa ko sukkandiku. boo déggee ma wax loolu dama gis bu njëkk ñi naan takk ay xolo yore ay fetal coono boobu ma leen. waaw d'accord ma ne. yow sa tool boo jaayee ba ngoon jot boo ko tëjee kooku fa baal. waxuñu ma foofu de yow yaa ma dégg rek. man maa waxee boobu yow waxuñu ko yow léegi ñun suñu liggéey boo ci loo bëgg ñu def fa ñu fanaan ko. déedéet waxuma loolu de waxuma ngeen fanaan fa de. waaye dama ne yàlla suñu ko wëccee daal la wëccee mooy yàlla. ma ne yàlla ñu wëccee. kii waa Gaye. ma ne yow li ngay bëgg ay yàq yi mbaam fii mbaam yëpp rey nañ leen jeex nañ fi. waaw Papa Alaaji Mbay seetlu nga baat bi ma wax man maay bëgg mbaam yàqale man maa bëgg lool. mbaam yi de rey nañ leen mbaam yi yëpp rey nañ leen mbaam yi jeex nañ fii kay mbaam du jël mbaam muy taxawaalu. yow est-ce que dégg nga léegi dama dégg mag ñi daal wax ne mbaam xàll ak golo xàll bu nekk suuf sa deewagul est-ce que Papa Alaaji Mbay loolu wër na Casamance bu njëkk nawoon lañ leen si suuf la bu fekkee daf ngeen loolu ndax jàpp leen ni xam-xam bi dana wàññeeku si wàllu suuf si. yow yaa koy wàññi. Papa Alaaji Mbay man binduma seen wërsëg nu ma ko mën a wàññee man damay laajte dama dégg lu tax nga tax au lieu nga ne suuf bi yokku nga ne suuf bi wàññeeku. waxuma suuf bi wàññeeku dama ne dañ ne xàll bi boo xamaan mbaam xàll ak golo suuf si fay naat loolu laa doon may est-ce que rey ngeen ndax jàpp ngeen li ngeen la xam da ngeen ko xam ren ndax yaakaar ngeen ko. xanaa mbaam xàll yeeg golo ñoo bind suuf si ba tax suuf si dana ñoom ñu naat suuf si. Papa Alaaji Mbay baax na ñu xend jàmm wax dëgg yàlla moom xam na yéen wax ma boo dégg mbaam xàll ak golo lu muy bindee suuf dama ne wax na dama dégg mag ñi daan ko wax man damaa dégg. waaw ma ne. waaw. lu tax taxawule mébétal ñu nañu la ngeen xamoon daaw yàlla ngeen xam lu ko ëpp wala mbaa lu ko ëpp dañ ko xam waaye nga mu ay safaan rek ngay wax. di papa bu wax na Papa Alaaji Mbay bu wax ay safaan ngay wax dama dégg man de yéen laa dégg yéen baykat yi daan ko wax man damay laajte. waaw ma ne mag ñi ñu daan ñaanee yàlla leen di leen dàq leen. ana tool bi buur na. tool ba. ma ne bi ngeen a jiwoon dana buur. Keba Diagne gaaw na di. déedéet boo déggee ma wax la ma ne jiw yi dana ko buur laa jiw yi laa bëgg a wax. jiw yi de laa doon bañ jaay bu taw yàlla. dégg naa ne si téere bi nga ci wax baat yoo xam ne da ngay gëstuwaat. dégg naa nga wax ba ne kan jiw yi dégg naa ba wax nga ne garaate woo. yu ponk yu bëri fa la lënt. waaye jàpp naa ne bu la leeree da nga xam. déedéet waxuma la man xam naa la man saa garaate man suma tool yëpp garaate naa ko. waaw xam naa la téere bee la lënt waaye bu la leeree rek nga dugg si man xam naa la. bu la téere bi leeree rek xamoo ma de man ànduma yow ci dara te du ma mos a ànd yow ci dara doyoo ma ci dara ku ànd yow sax ànd ma moom. Papa Alaaji Mbay tey baatu dara rek nga jël te aduna dara rek la. waaw dara yéen Babali da leen saboté wax leen musiba ngeen taxaw fii naan Babali ni mu téye téere bi yéen Babali wax na leen musiba bu yàgg. est-ce que dégg nga Babali téere bi dégg nga ko. dégg naa ko kay waaye dégg naa ni mu leen saboté kay.
ah yow sabotage nga ko gisee yow. waaye xam nga ne Babali moom téere bi waxul yéen Babali ko daa saboté yéen Babali xas leen ba xànc leen nga naan lan. waaw kon xam nga ne téere bi yow Babali moo ñu saboté waaye téere bi waxul Babali woo dafa téere bi de téere Babali indiwul téere de Babali def ne Kéba Diagne ñee na lii moo ne téere waaye indiwul benn mën na nag maanaam la nga wax rek la wax Kéba Diagne téere ba yow téere wax waaye du téere xool téere bi mën a xool gis dara te dara jëfuñ ko ji Babali mënta jaar côté bee yàq na nga bëgg a yàq yotu bi loolu mënu nekk de waaye Babali yow mag koy defar déedéet Papa Alaaji Mbay mag koy defar xam na xam ne soo ko waxee nit ñi mën nañ ko dégg jàpp na téere bi ngëneel nekk ko fii ci defar laa ne di ndax yow fa ngay yàq man mën a defar man ci defar laa ne de yow yaa ne ci yàq man may defar man kay may defar man faa defar asalaamaaleykum